bismillah. Salaamaaleykum waa Ndiassane. Salaamaaleykum waa Hada Kountiou. Seen doom seen taalibe moo ñëw ci dëkk bi nga xam mooy dëkku maamam seet si rakkam bu baax di Baye bu feggoog nag ak sunu sëriñ Mohamed Kunta xam ne man maa tax presque fajar sax la yegg si boobu léegi mu ne fi waaye yow sunu mbokkum taalibe nga waaye sunu rakk nga keroog bi waajur wi wàccee liggéey man ma ñëw jaali si ma duggee ci kër gi damaa yëg ni sama kër laa ñëw ngeen teeru ma teral ma ñu ngi nuyu tamit sunu mbokk muy Cheikh bu Diop di sunu rakk di sunu xarit xam ne ba France dañ fay tase dafa jëflante ay teraanga te la ma doon def ak moom ci mbokk yi dama bëgg yow mii ñu continuer ko ak moom ndax wax naa ko samay mbokk yëpp yoo xam ne ñu ngi bitim réew incha allah ñu ngi lay nuyu di ñaan yàlla bés bi at gu ne ñu def ci lu ëpp lañu fi def ren ji li ñu def ren ji ñu ngi ñaan yàlla déwén ñu def ko xalifa bi nga xam ne mooy sunu xalifa Cheikh Moussa Thiandoum ñëw nañ ci turam démb rek daf ma woo dama yaa ngi waa Ndiassane waaye nuyul ma waa Ndiassane yëpp xamal leen ni man Moussa Thiandoum di xalifa sëñ Moustapha Thiandoum aw ma fulul Ndiassane kon loolu nga yëg ko sunu diggante ak yéen dara mënu cee dox ñun yéen rek la ñu am man awma ku dul axal Kountiou te fas naa yéene liggéey bii may liggéeyal axal Kountiou ànd ko ak yéen ba keroog may bàyyi kàddu gi sànq di sëriñ Abdoulahi Thiandoum di sët ci sëriñ Moustapha Thiandoum nga xam ne ku ne xam na ko ak sama sëriñu maam Abdou Diop di Cheikh Abdourahmane Bou bokk ci ñi ma way ci sama album bi waaye bokk ci ñi ma darajaale bés bi mu nekk nit ku tedd ndax man sama mission mooy fépp fu ma gis lu baax rek ma biral ko ba nit ñi nga xam ni danoo yaafus ñu mën a roy ci mbaax googu pour baax loolu moo waral ñu jël ko moom mi nga xam ni ay jikko yu tedd rek la feese boole ko ci album bi nga xamante ni moom la nu way ñun nag bu nu gisee ku baax di rafetal dafay mel ni sunu fit bi day rëg-rëgi sunu làmmiñ bi day xasan pour ñu tudd mbaax googu nga xamante ni moom moo nekk ci moom muy liggéeyal tariqatul qadiriya di sak ci diine islam waaye di sak ci tariqatul qadiriya waaye di sak ci kër Cheikh bu Mohamed Kunta nekkit sagit ci kër Cheikh Moustapha Thiandoum nekk sak ci diine ji nekk koo xamante ni ay jikkoom yu rafet yaakaar naa ni àddina sépp mën nañ ko seede Sénégal foofi dem rek ci këri diine yi mënum nañ ko seede bitim réew boo génnee di nga gis liggéeyam bi nga xamante ni moom la fa def mu am solo lool waaye amal ñu solo nga xam ni wuutale wuñ ko ak sang su baax si nga xamante ni ñooy njabootu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ngir jikko yi nga xam ni roy na ko fii nga xamante ni fii la maamam tibbee ba doon li mu doon kon sëriñ bi ñu ngi bëgg lool ci teewaay bi ku mu am rek indi na ko ci bés bi bu ko neexoon mu ni sama taalibe la bu ko neexoon mu ni kii woote de xale la xaaral ku ma woo yónni ko rek doy na waaye mu déplacé wu ku mu am mu indi la ànd ak Serigne Mohamed ci suba la fi ñëw jiitu si ko fi moom it mu nekk nit ku tedd maa ngi ciy waxtaan ci ngoon ak alaaji Cheikh bu mu ne ma bàyyi bu Serigne Mohamed nii mu mel noonu la way juram meloon nekk ku disponible ñëpp la amaloon alaaka bu rafet mu ne ma nit ku tedd la nit ku baax la noonu la ma sa mel loolu nag mbaax la ndax àddina moom ku baax sa bopp ku mel neneen nit sa bopp kon nag sëriñ bi ñu ngi kontaan di seede ni suñu xol sedd na guy di la ñaanal yéene bi nga amal liggéey ci tariqa bi yow yaa ko xam yàlla na suñu borom defal la ci lu kawe sa njort ci barke Seydil Wujud wa alimi suhud yonent bi alayhi salaatu wassalaam jërëjëf suñu xol sedd na macha allah. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw bu ñu sante yàlla subhaanahu wa taala
julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci sa tur ak sa sant di jiital ci nuyoo bi nag xalifatul aam li tarixatil xadriya sëriñ bu Sidi Maxtaar Kunta di jël nuyoo bi di ko teg ci porte parole am sëriñ Xalifa Kunta ak mboolem njabootu Kunta fi waay ne rek di andi nuyoo nag sëriñ Amdi Kunta bu maam daa ñu koy dàkkantele sëriñ Amdi Mbulem ay magam wóolu woon ko ba jël ko jox ko département Mbour mu jiite fa taalibe yi ak mboolem njabootu Kunta yi nga xamante ni bàyyi nañ leen ginnaaw dañuy tënk suñu kàddu rek ci li nga tëjee yow alaaji Baye bu Jóob di sama rakk di sama lépp sa papa ak sama papa ñu seq teraanga yu bari di la xamal ni sa bis bii de képp kuy njabootu Kunta ak képp ku yaakaar Kunta bàyyi na ko xel ndax da nga roy sa waajur ci lii roy ci sa mag alaaji Cheikh bu Jóob ndax mi ngi koy firndeel keroog ndaayaat nee na bu sañoon jot na nag mu dem defi leneen ay cheikh bu di génn ci moom ak Baye bu loolu rek moo nekk itteem sa tariixa bi loolu rek la làmboo defar nañu sax ba defar ku dul taalibe Kunta ci tënk waaye nag ñu ànd ak nag jàmbaar ji nga xamante ni tey mooy jàmbaari kër Alaaji Cheikh Moustapha Thiandoum di El Hadji Cheikh Abdoulaye Thiandoum di sët ci Cheikh Moustapha Thiandoum di koo xamante ni nag dafa yaakaar Kunta di liggéeyal Kunta ci département Mbour ànd ko nag ak Serigne Amdi Mbulem def ko baayam it nag Serigne Amdi it nangul ko doomoo ko ndax moom sagu kër Alaaji Cheikh Moustapha Thiandoum la sagu Kunta la sagu tariixa bi la ci ndigalu xalifaam nag Serigne Moussa Thiandoum ak njaboot ga yëpp mu ñëwal leen nag teewal leen ci bis bii nga xamante ni mooy bisu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di bisu njabootu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sa ki tax nag ñu bind ñu muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kuñ la ci woo war naa mën a am lu mu la jaral ndax fii lu fi waaye am yonente bi la maamam ju tedd ja ba mu jëlee léppam jox ko waa kër yonente bi muy kër Alaaji Cheikh Moustapha Thiandoum yàlla da koo defal ci tariixa Kunta lu mu defalul kenn li wolof di wax nag la ca maam sa ta koy jël sama xarit bu tedd bii jël ko tey di suñu xarit di suñu lépp Cheikh Ablaye nañ ko ñaanal fan wu gudd ak wér ndax nee na ma moom day itteem mooy liggéeyal axlul kunti yu itteem mooy liggéeyal njabootu axlul kunti yu itteem mooy liggéeyal waa kër Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam ndax maamam da cee liggéey ba am ci cër bi mu ci am mu doon maamam nag ci lépp ci ndigalu nag xalifa bi Cheikh Moustapha xalifa bi gërëm na ko sant na ko ci sama kanam ay yoon muy Cheikh Moussa maa ngi lay biral ni nee na bis bi tey bu amoon milliard dina ko ci def ndax yow jaral nga ko Cheikh bu Jóob jaral na ko njabootu Kunta jaral na ko mi ngi lay yóbbante nuyoo nag bu baax ci xalifa bi ak porte parole am ak mboolem njabootu Kunta mi ngi sàkku ñaan nag nee na ngeen ko ñaanal ba naal yi mu fas yéene liggéeyal tariixa bi yaatal ko fii ba bitim réew suñu borom kartanal ko wéral ko ndax moom fonk na tariixa yëpp comme ni ko alquran diglee ci waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarrahu ànd ak ñëppit ci innamal muminina ixwa fa aslihu bayna axwaykum wa taqullaha la'allakum turhamun ndax nag bi ñu fi yàlla andee ne wa maa xalaqal jinni wal insaani illa la ya'buduni ci loolu rek la nekk teg ci fa sakkir inna zikra tanfa'ul mu'minin ci fàttali googu nga xamante ni yàlla daf ni woon yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ñëw wàcc ci kaw suuf fàttali nit ñi ci fàttali boobu ci la nekk suba ak ngoon mi ngi lay xamal ne tey kontaan na kontaan boo xamante ni saal baa ngi fees dell njabootam gépp la àndal bu amoon tey lu ëpp li mu fi andi tey dina ko joxe ci bis bi ndax bis bi am na lu mu ko jaral muy goro nag ci kër gi sa diggante ak moom nag fa tabarakallahu nag xajul ci jataay ndax buñ doon wax fi nga ko teg ak li mu la yéene ak li mu yéene njaboot gi xajul fii kon nag mi ngi lay ñaanal yàlla loo man ren bu déwénee nga man lu ko ëpp lii ci enveloppe bi nag bu sañoon daal lépp bis bi moo ko ciy def waaye boo ko xoolee loo ca fekk rek nga xam ni yéeneem ëppoon na loolu
mi ngi rafetlu nag ci niñ ko accueillir ak ni nga ko dalalee nee na mi ngi ñaanal it sama alaaji Cheikh bu Diop di ñaanal njaboot gi yëpp di ñaanal suñu waajur yi làqu barki Demba Ndiaye suñu yaay suñu papa yal na yàlla yokk seen leer yal na yàlla suturaal ñu yal na yàlla guddal fan yi wolof dafay wax ne nag li fees ci nag wi xajul ci cin li nañ ko résumé rek di sàkku ñaan bu baax nag am nañu yàqin ci ni bis bi dina ëpp lii buñ fi demee ba waxtu wi déwén li mu wax ni dina jëf lu ëpp li mu jëf la nañ fi nekk ba déwén incha allah dina neex te dina yaatu dina barkel ci barke alquran barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci barke ahlul kunti allahumma salli ala Seydina Muhammadin wa sallim